Soldat bi dem xare ñibisi wul dundu fay dé fayé kula om de te nek fétalam ya aida yande kodou sene el elo ak écriture mission day feñ Play fan, ci ay nitam tay xey album bi sa xol lay dess diat ngay jek do dess yermande yalla day fay jantek sa bok pay fay tam bi se serve lay taw or los manes ko dab artist mission bu dogo kilini gongo mbir day fay bañ ci sa bop pour tol nga wadjal sa bop pour route sa tol am bi nga fete du ni la sant dundu fay mom dafa wutek sant ngaw fay ngaw fete wo mu set birek biti na xol yi set bawot no gari nan gi lo missionnaire no serreur kay jël sa njaru nopp tab ci xel ba ci xol nga gis de question mu tak signature bi ye sa lat ko xel bu sel dekk dekk tiké fo xé ci ndu nga ko nanan kiri tinké Hello, le missionnaire, dundu fay defay.